voilà mbokk yi asalaamaaleykum dellusiwaat nañu ci suñu émission bii nga xam ne moo di jano bi tey nag ñu toog ak Ousmane Thiongane di ab taskatu xabaar d'abord parce que tamit ci métier mi la bokk loolu fokk nu bàyyi ko xel nekkit kenn ci koo xam ne kii ci conseil njiit réew mi la di président Macky Sall ci lépp loo xam ne aju na ci wàllu xarala yi bees yi mu di numérique bi loolu tamit xam nañ ko baax mais également nga bokk tamit ci formation politique bu APR. ñu xam ko lool itamit léeg-léeg ngay dégganteeg njiit réew mi ci fànn yu demee noonu def ci également benn liggéey boo xam ne bii bu mucc ayib la Ousmane Thiongane ñi ngi lay nuyu. El Hadj Maodo maa ngi lay fay. di nuyu sunu auditeurs yu Sud FM yi. di rafetlu sunu jàkkaarloo. ndax d'abord kër gi sunu kër la. bien sûr su ma ko waxee yow da nga ko dëggal ndax. absolument wax nga ko sànq. naam ñun conseiller njiitu réew mi lañ ci wàllu numérique. waaye tamit ci suñuy ndomboy tànk bokk na ci nekk juriste waaye nekk journaliste d'abord. absolument ndax suñu métier bu njëkk ci wàllu journaliste mën naa wax ne suñu salaire yu njëkk ci wàllu woowu. kër gi moo ñu ko fay muy Sud FM kon dañ leen dooleel njukkal. dooleel leen njukkal bu baax a baax sax. di gërëm ñi nga xam ne jaar nañ ci seen loxo. ñi fi nekkul ñu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen xare leen àjjana. di nuyu suñu naatangoo yi fi jaar yëpp moo bokkoon ak ñoom kër gi. merci beaucoup. alors Thiongane su ma la laajoon ne la li ngay liggéey nii quoi nekk ci conseil njiit réew mi mu jëm ci wàllu numérique xarala googu soo doon wax sénégalais yi ci wolof mooy lan cela veut dire quoi. waaw numérique tey ban naa la wax ci tënk. ne mooy li yor àdduna bi. su ma ko waxee baat bi réew. gis nga fi mu toll. mën naa laa wax ne la boo doon jël tey li nga xam ne mooy transaction àdduna bi. ci wàllu finance commerce ak yëpp. boo ko pàccoon ñeenti pàcc. donc dañuy wax ni sax léegi ñaari pàcc yi. mu ngi ci wàllu numérique. masalan beneen exemple gis nga boo demoon tey ci bourse de New York. ñuy xool entreprise multinationale yi ëpp doole ci àdduna bi. ci wàllu numérique la ñuy nokk. mooy li ñuy tuddee GAFAM. boo déggee GAFAM ab baat la bu ëmb ay kuréel yu bari. xam nga Google. xam nga Facebook. oui GAFAM baat bu njëkk bi mooy Google. bi ci des Amazon la. Facebook. Apple. Microsoft. yooyu tey boo doon xool ci àdduna bi ñooy multinationales yi nga xam ne ñoo ëpp doole seen capital seen budget. romb na ay état est-ce que tey su ma la doon wax ne tey Google budget. li mu yor ci chiffre d'affaires. da ngay jël budget Sénégal bi nga xam ne ay 7000 milliards la. da nga ko ful maanaam da nga ko multiplier ñaar fukki yoon boo deful ndànk ca doo jot bu Google. c'est-à-dire que Google am na ay état yu ëpp ay budget di def. bi nga xam ne naan 4e puissance mondiale la. fi mu toll moo Google booy xool ci wàllu budget France ak chiffre d'affaires Google mën na leen a méngale kon xam nga ni benn boobu rek laa la wax. benn boobu rek ci kon ñoom fi mu toll kuréel yooyu Google Microsoft Amazon Nvidia. yu bari lan ak yi nga xam ne seen i doom lan wala seen i sët sax ñoom leen jur ñu tudde leen lu mel ne ki nga ñu mel ne par exemple Uber ak Tesla ak yeneen bërëb yu mel noonu ñooyu am nañ doole bu nga xam ne kenn mënu ko natt même Chine am na yu mel noonu tamit ñoom béy du leen leen di wax maanaam Tencent, Baidu, Alibaba et autres. donc yooyu tamit ay entreprises yu mag la yu nekk foofu donc GAFAM yi. nattu mooy yi mu la wax sànq ñoom Netflix Tesla ak yooyu. ak yi nga xam ne ñoo nekk Chine tey booy xool économie mondiale. ñoom ñoo ko téye seen. ñoo ŋànk àddina bi. ñoo ŋànk àddina bi. tey kon bu ma la joxee benn exemple ci Google rek méngale kook ab réew mu toll ne France loolu rek mën naa signifier. ñu ne déete waay numérique tey mooy li yor li nga xam ne moom la ñuy wax intelligence artificielle. tey intelligence artificielle parfois day dem ba tiital nit ñi sax ndax xarala gu nga xam ne dafay yokk àdduna bi di yombal dund gi ci naka xam nga tey ci wàllu santé maanaam. am na lu nga xam ne dañ ko daan def di ci sonn lu baree bari. tey danañ def. opérer nit bu nga xam ne mën na noo opérer nit ca doomu aadama du laal am machine mooy opérer nit. mooy laser wala. laser wala une des parties de. waaw ci la bokk xëy na. mais dama la bëgg a wax rek nag am machine lay doon. bu nga xam ne dañ koy programmer mu def li mu war a def lépp. opérer nit ki te du ko laal. wala bokk ñu def lu nga xam ne
dañ koy dugal sax bu yàggul rek man maa ngi woon France ci weer yi la ñu génn. ci benn ndaje bu rëy bi nga xam ne mooy dajale doomu aadama yi ci àdduna bi. ñu tuddee ko Vivatech. Vivatech ci jamono boobu mars 2023 ki nga xam ne mooy Elon Musk. dégg nga turam mooy ku nga xam ne ku siiw la. moom foofu la waxee woon ne bi mu koy wax maa ngi toog ci salle bi mu ne jot na autorisation ci gouvernement Amérique ngir ñu mën a jël ay puces di ko dugal ci bopp doomu aadama yi ngir yokk seen capacité de mémoire yokk seen capacité de réflexion loolu mooy lan maanaam liggéey nañ ba egg fu nga xam ne tey. danañ jël benn puce comme puce téléphone yi. mën a jël nit xar bopp bi dugal ko ci taqal ko ci kooku la nekk ci puce bi ak la ko yàlla mayoon ci xam-xam ci boppam. mu boole ñaar yëpp. mu boole ñaar yëpp. yooyu def na ko ci test yi def na ko ci ay. ay golo wala yu bëri ay golo ay xar sax jël nañ ko lu mat 1500 ci ay animaux rey nañ leen ci test yooyu pour xool ba xam mën a nekk bu ñu demee ba egg fenn fi ba gouvernement Amérique jox ko autorisation mu mën koo def ci nit kon am nañ ci ay preuves yi d'ailleurs mën naa la jox benn bu gën a récent tey grâce à l'intelligence artificielle jël nañ ñu nga xam ne dañoo tétraplégique maanaam feebar bu nga xam ne say cër day bañ. ñu def leen lu mel noonu takkal leen ay casque yu nga xam ne day activer say neurones xam nga neurone ci biir doomu aadama. tey dañuy wax ni doomu aadama bu mu nekk am nga lu mat 43 milliards de neurones. ci 43 milliards yooyu daanaka dañuy wax ni bés bu nekk ñetti millions dana ci dee. mais ci neurones yi am na yu nga xam ne dañuy feebar nit dana dem ba nga xam ne boppam li mu bëgg a wax tànkam mu def ko du ko mën a def. bu boobaa dañuy jàpp ne dafa am neurones yu feebar yu nga xam ne ñoo jàllalewul information bi ba ci tànk bi mënul bouger def benn pas. ca pourtant bopp jox na ko xel jox na ko commandé na ko pour mu war a avancer benn ñaari pas dem wuti ndox mais mënu ko def parce que tànk yi bañ na dañuy jàpp ne neurones yi nga xam ne ñoo war a def loolu doonoo feebar. ah boroom xam-xam yi liggéey ci wàllu intelligence artificielle ba ni léegi ñun mën nañoo suñ dekkelul neurones yooyu tamit mën na leen remplacer wala ñu activer leen danoo feebar ñu fexe ba ñu jugaat yeewuwaat ca loolu puces yu mel noonu wala ay casques yu ñuy takk seen bopp bu yàggu rek wane nañ ko France ku nga xam ne. d'accord dafa feebaroon ci yu mel noonu dox na donc. intelligence artificielle. wala numérique de manière générale mooy yor tey àdduna bi loolu ku ko xamul. alors léegi nag la position du Sénégal fan ngeen toll est-ce que bi nga xamee ne njiit réew mi tabb na la loolu ci liggéey bi yéen ngeen jot def au niveau local yi ngeen di def ak jëf yi. laaj nga laaj bu am solo Maodo xam nga tey ci wàllu numérique innovation numérique bind naa ci sax benn téere bu ñuy wax les promesses du numérique di ci wane Sénégal fan la ci toll ak Afrique de manière générale fan la toll ci lu mel noonu jàpp naa ni suñu réew def na ci jéego yu am solo ndax bokk nañ ci Afrique sowu jant ci réew yi nga xam ne daanaka booy xool ñoo yor lidd bi li tubaab bi wax loolu maanaam ñi nekk ci bopp bi ndax danoo am ay infrastructure numérique yu nga xam ne dañ koo yàgg am li jëm ci wàllu xam nga kër gu mel ne Sonatel yàgg naa nekk leader ci Afrique wala bokk ci Afrique sowu jant ci yeneen domaine gis nga tey am na benn machine bu ñuy wax supercalculateur machine bi masalan ci xayma mën na la liiral junniy livre ci benn waxtu par exemple machine bi kenn jëlu ko pour loolu mais da pour wan la doole ji mu am rek machine boobu Sénégal indi na ko fi am na ko mu nga jëm ñaari ñu teg nga wax supercalculateur daanaka booy xool ñetti réew ñoo ko am yu am doole noonu Afrique muy Afrique du Sud Sénégal nekk deuxième Côte d'Ivoire nekk troisième loolu Sénégal wut na ko mu ngi fi ci wàllu jàng mi ak environnement bi Sénégal fi mu ci toll ay loi sur les start-up président fexe na ba créer environnement bu nga xam ne environnement à la fois juridique réglementaire la buy tax ñun ñu jëm ci kanam Sénégal am na tamit ay start-up yu nga xam ne développé nañ trop am na ci wàllu xarala lu nga xam ne moom mooy sàmm doomu aadama yi ci wàllu seen ak yelleef li ñuy wax les données personnelles. CDP mais est-ce que loolu dina liggéey ci sécurité également. cybersécurité. ah bon d'accord. loolu ça contrôle ay yeneen ak yeneen. voilà Sénégal am na li ñuy wax la stratégie nationale de cybersécurité xam nga bu yàggul rek dana ko fàttali Sénégal boo xool bii fi événement yi amee ci jamono yu wees si jekk-jekk nan ñu ne daanee nan ay site internet. oui bien sûr. bokk na ci site internet gouvernement bi. yu présidence ak yeneen.
loolu ci wàllu cybersécurité bu nu amul woon benn doole bi bu nu amul woon benn xarañte bi dama lay wax ni danañ toog ay fan yi fan site gouvernement beeg mën na noo attaqué sax ab hôpital wala dara yàq la fa nekk lépp mais ban ko defee tey ci suba ga yëpp taxawaat na ñu jëlaat suñuy matukaay jéem nañ ko ay. gën a protéger. jéem nañ ko ay c'est que dañ cee communiqué wul. mais ñooñu defoon jëfan ju ñaaw jooju jéem nañ ko ay lu mat ñaar fukki junni ak ñeenti yoon laa la wax ay chiffres laa la jox. li may wax naan ay tentative de sabotage wala. sabotage su la neexee ay ransomware lañ koy wax ak ay piratage lañ koy wax ci terme informatique. mais loolu jéem nañ ko yu bëree bëri. mënatuñ ñoo daaneel parce que am nañ xarañte bi ca taxawaat nañ ba jëlaat suñuy matukaay. te boo xoolee barki démb rek maa ngi gis ay États-Unis ab banque bu nga xam ne def nañ ko. France booy xool seen hôpitaux yi. donc loolu réew moo gën a am doole sax dañ lay daaneel ci lu mel noonu. ñun xëy na egguñu foofu. waaye daaneel nañu benn yoon ñu jël suñuy matukaay ñu jéem mënuñu ko ñu bàyyi. d'accord mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci janoo bi ak ministre conseil Ousmane Thiongane nekk itam koo xam ne ki li aju ci wàllu li muy wax ni xarala gi numérique bi mu ngi ko yore tamit ci présidence bi ak la ci aju jëmale ko di ci conseiller njiit réew mi di ci waxtaan ak moom alors Ousmane Thiongane nit nga koo xam ne kii également ci ko xam sa jaar-jaar yëngu ci politique jaaroon nga fi parti réew mi def nga ay mouvement yu bëree bëri nit ñi xam nañ la alors fu réew mi toll politiquement parlant. fi réew mi toll xam nga Maodo da ngaa am tey ci man lu nga xam ne ñu bëri jéem nañ ko bu yàgg ba léegi. dama laa xam. ndax gëj naa génn ci télé wala ci rajo di wax. xëy na peut-être li ma yor la. ci moo tax. communication bi xaw a compliqué. nit ñi dañuy yaakaar ne sax dama bàyyi politique mais bàyyi moom politique mais dafa fekk fu nga xam ne fi ma nekk la politique mën nga ko defee ci fànn yu bari de toujours génn ci télé bi wala di wax mais mën nga ko def ci fànn yu bari. donc maa ngi ci stratégie maa ngi ci porte-parole benn bokk yaakaar yi laa bokk. donc maa ngi ci biir fi réew mi toll je pense que ñun dañuy gën a sant yàlla. àdduna bi li muy jafe-jafe lépp. Sénégal mu ngi dox jëm ca kanam. Sénégal mu ngi nekk réew mu nga xam ne sopp nañ ko ci àdduna bi Sénégal mu ngi doxal ay élections régulières. Sénégal état de droit la. Sénégal am na démocratie. Sénégal musul am coup d'état bu ma ko méngaleeg réew yi ñu war tey damay wax ne dañuy gën a sant yàlla. loolu du xarañteeg njiitu réew mi rek Macky Sall mais damay jàpp ne sunu tradition la sunu culture ñu nekk réew mu dëgër nekk réewum démocratie dafa am solo. xam nga nit ñi dañuy defe ne Sénégal dañ ko mooñ ci benn bis souvent dama koy tooñee xale yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd mi wala ñuy wax wala di xataraayu dama leen di wax ne Sénégal dañ koo yàgg mooñ tey benn pepp suuf bu ci dugg taxul cere ji yàqu. ndax mooñ mi yaatu na lool. ndab li yaatu na lool lu bare nga ci. teewul nag yenn saay moom lu nga xam ne dana ci dëng dana ci xaw a sooxe. waaye dañuy jàpp ne waroon koo jubbanti mu jëm ci kanam donc man pour man réew mi fu mu nekk. malgré les attaques ça et là au niveau international ak intellectuels yi nekk ci université yi Sénégal démocratie bi dañ ko salfaañee droit d'expression bi et cetera gis nga rek tey ji benn mouvement boo xam ne bi maa ngi koy fàttaliku léegi ci bëccëg ci journal bi ñu met Mame Adama Gueye ne bon vraiment état de droit bi ñuy wax ci Sénégal maintenant c'est compliqué état de droit parce que. seen déclaration bi. oui damay rafetlu Sénégal initiative yu mel noonu xam nga man yooyu dama koy rafetlu dama jàpp ne loolu mooy yokk démocratie xam nga bouillonnement démocratique mooy intellectuel yi kenn ku ne di wax sa xalaat kenn ku ne jug wax ne lii baaxul ñu ko jubbanti lii rafetlu wuñ ko. bu nekkul woon ci démocratie tey loolu du mën a nekk. dans la paix et dans la sérénité. dans la paix et dans la sérénité. gisoo kenn ku leen saaga gisoo kenn ku bu ëllëgee xëy na ñi féete ñun mën a noo tontu wala moom ay intellectuel yu jóge fële tontu wax ci mu ne ñoom ñi leen xalaat ne baax na wala xam nga état de droit Maodo mooy lan. état de droit mooy la soumission de l'état au droit c'est la soumission également des citoyens aux droits aux règles. état bi lii. et également à l'autorité judiciaire. oui kon kenn ku ci nekk ci ñun dafa am lu mu la war lu la war nga war koo doxal ci wàllu droit nga war koo doxal ci wàllu yoon donc état de droit loolu lay signifier ndax Sénégal fi mu toll liberté d'expression am na fi rajo yaa ngi dox rajo privé yi journaux yi daanaka boo xëyee suba da nga déglu ma ñaar fukki journal ñu ngi bind loolu benn ponk la ci démocratie
est-ce que Sénégal tey liberté d'association ak liberté religieuse am na fi dañ naan waaw muy ñaar est-ce que Sénégal ñu ngi woote régulièrement élection damay jàpp ne dañ naan waaw at bu ñu waree woote danaan woote ca mos ñu ko reporté mosu ñoo am xeex xuloo ba tax élection yi amul Sénégal jàpp naa ni ñii di wax du ma ni c'est di réchauffé mais boo ci génnee ñaar ñetti nit daanaka ña fi gifoon déclaration bu yàggul ba boo fàttali ko lu mat xaw ma 89 intellectuel yu defoon déclaration ñooñu ñoo ñëwaat. ñoom Boucar Sarr et tout. voilà ñooñu ñoo fi nekkaat rek dañ cee yokk benn ñaar ñett ñu fi bokkul woon xëy na ca loolu boobu amee nit ñi doon koo rafetlu waaye tontu ba moo nga fa li wolof naan tontu du forox ndax ba 89 la xaw ma ñaar lim bi xëy na fàtte naa ko mais ba ñu yëkkati seen kaddu ñaawlu leen ne doxalin ñi ca suba ga am na lu mat ñaari junni laa la wax ci ay nit ay intellectuels ay recteurs université ay professeurs agrégés ñoom dañuy jël seen xale ma bind. dañ ne Sénégal mu ngi ci démocratie mu ngi ci état de droit ca xam nga loolu li koy gën a firndeel pour man mooy lan alaaj Maodo xam nga am réew bu fekkee ni tey dañ ne réew mi citoyen bi am na droit am naa ci jël benn rek par exemple le droit de manifester ou de faire la marche. Oui, oui. Ça pose un problème. Hein? Non, ça ne pose pas de problème. Ah bon? Xam- Combien de rencontres ont été annulées, loolu non autorisées? très marginal. Gis nga démocratie bu fekkee ne dañ méngal dañ biral leen ci constitution bi. di charte bi nga xam ne moo ñu boote ñun ñëpp. ñu biral ne droit de marche am na. mais dafa ko soumettre ak autorisation maanaam déclaration du moins nga informer autorité bi. autorité bi pour mu jël matukaayam day xool ndax mën na nekk mënul nekk ndax lii boo ko defee doo gaañ yeneen citoyen wala déet mooy xool loolu lépp mu ne mën na nekk wala mënul nekk ba pare yemu ca bu fekkee autorité bi daf ne mënul nekk loi def ne la même bu fekkee préfet la même bu fekkee président de la république la bu fekkee dafa jël lu nga xam ne pour yow dëppoowul ak sa yelleef mën nga attaquer loolu li ñuy wax recours pour excès de pouvoir mën nga dem ci juge bi nga ne ko kii li mu wax dama bëgg nga dindi ko xam nga démocratie mooy ñu ne non affaire am na fii kii war nañ ko may mu inscrire ci élection yi ci liste électorale yi wala déet cour suprême joxe am lu mu wax jox dëgg waa direction des élections ñu ñëwaat juge ba ci Ziguinchor jox dëgg ñi ànd ak candidat boobu ëllëg ñu ngi xaar cour suprême ak CEDEAO ñu wax ci loolu laay tuddee bouillonnement démocratique réew loolu moo koy doxal mais du doole du saaga du lakk du dóor du leneen ku ci nekk da nga xam ne tracé nañ réew mi am na ay sart yu nga xam ne rëdd nañ ko ñoo ñëpp ci leen war a tegu ci jàpp naan tey Sénégal loolu ñu ngi koy doxal am na nag ñu nga xam ne dañuy jàpp ne dafa sooxe fii war nañ koo jubbanti fii li administration def du yoon war nañ inscrire kii ci liste électorale yi ndax juge bee wax na ko ñee daan na déedéet cour suprême waxoon na lii ñun dañ dem fële ñun demaat fa mbaax ne doon benn ala kulli ali la vérité dëgg gi ki koy mujjee mooy juge ba cour suprême bu ci waxee damay jàpp ne étape boobu jeex na xanaa beneen étape bu jëmaat conseil constitutionnel mais étape boobu moom day jeex tàkk d'accord mais Ousmane xam nga li nga wax ni d'accord parce que lépp mooy wàllu yoon bu lu mu wax ñu ànd ci mais Sénégalais yu bare bare dañoo constaté ne ci ay président Macky Sall ci la kaso yi ëpp lu mu fees xëy na peut-être mën nañ ko lii ak événement yi am mais quand même arrestation détenus politiques gars yi wax nañ ay libération sa waay moom xam nga ko moom l'homme de pël ga fële ca Fatick tekkaaral lay def bon loolu ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Maodo xam nga man parfois damay ree souvent bu muy déggee yéen nii xam nga lu tax. xam nga dama jàpp ne kenn ku nekk fa nga féete. noonu ngay qualifié. donc ngay défendre sa kii quoi. défendre sa kii xam nga ñi naan ay détenus politique. man jàpp naa ni bu fekkee ni dañ ne attentat am na benn car dóor nañ ci ay cocktail molotov. ay nit dee nañ ci ca yaraax ñu jàpp ca lu ma juróom-ñett wala xaw ma ñaata ñu bëgg a boole ñëpp ne ay détenus politique la duma ko nangu. su fekkee danoo jàpp ay. mais les manifestations gars yi ramassé nañ ci mbedd mi dugal ci kaso yi quoi. wax la xam nga manifestation du détenu politique ki nga xam ne dana la autorisé wuñu manifestation ab xale bu jógee fële ñëw manifester taal sànni xeer toj oto jàmbur yi lakk kër yi loolu du ma ci dikkaat ay événement la yu nga xam ne ñun ñëpp vraiment bëgg nañ ko fàtte. c'est regrettable. c'est très regrettable. donc ñi ñu jàpp naa ne kenn ku ci nekk am na lu tax ñu jàpp la
moo tax man mënuma leen a qualifier de détenu politique Sénégal pour man damay jàpp ne détenu politique amu fi. ay xam nga lan moo fi am. ay délinquants au nom de la loi. xam nga loi bu jàppee nit. délinquant lañ koy tudd. li arrivé Ousmane Thiongan attention ah. li arrivé Ousmane Sonko détenu politique la wala détenu quoi. non d'après li nga wax nii. non damay jàpp ne du Ousmane Sonko du détenu politique. et c'est quoi. Sonko bi nga koy procureur jàppee procureur def na conférence de presse suivre naa ko seen rajo bi en direct ngeen ko def. oui. dégg nga li procureur wax moom mooy maître des poursuites maître des poursuites danaan la kii daf ko jàpp pour insurrection dafa bëgg a nërmel état bi kii dañ ko jàpp pour lii teg ci baaraam kooku jotewul dara détenu xam nga détenu politique. Ousmane Sonko c'est un homme politique à la base bon am na ay yu jiitu yooyu avant. nit ñi def différence xam nga c'est pas parce que nit ki dañ ko jàpp muy politicien que détenu politique la déedéet xam nga. kon yow li ñu ko jàppee y a rien de politique. xam nga ni yow xam nga ni tamit jàng naa tuuti ci droit bu ma nekkul. xam naa loolu bi. juriste d'abord. donc am na loo xam ne dañ koy différencier mooy infraction bi c'est pas la qualité de la personne c'est pas parce que yow ndongo nga. wala tailleur nga wala sëriñ nga wala politicien nga. infraction 3 éléments moo koy déterminer li ñuy wax élément matériel élément légal yooyu mooy tax ñu mën a wax ne nit ki def na infraction donc bu fekkee dañ na kii dafa yëkkati ay kàddu ne suba yow danaa la faat mais soxlawul ñuy xool politicien la policier la wala leneen menace de mort nga def ci nit ki donc noonu la ñuy qualifier infraction man damay jàpp ne kooku il est présumé soit être un délinquant ou présumé être un criminel noonu la ñuy def ba àtte ko bu ñu ko àttee nag maintenant kooku rek juge bi bu àttee ba pare la ñuy mën a wax effectivement lii la wala la lële mais damay jàpp ne kenn ku ne li ñu la téye dañuy présumé ne ci loolu nga lan la jàppee. ah bon. noonu la mais loolu mooy yoon li ñu la jàppee. est-ce que li est-ce que mën nga ko dugal dans la conscience collective des Sénégalais comme quoi ñoom Ousmane Sonko li ñu leen jàppee du politique c'est des faits c'est des infractions ben loolu Ousmane Sonko Ousmane baal ma sax Ousmane Thiongan ngeen baal ma loolu du naqaree dugal ci boppu Sénégalais yi lay doon parce que yow yaa ngi suivre événement yi ni muy demee quand même. loolu Sénégalais yi danañ comprendre ne dafa am lu nga xam ne noonu la yoon di doxee xam nga man du ma jël kaawu Massamba wala Mademba dama lay expliquer. même si on parle globalement. oui même si on parle globalement dama lay expliquer ne la yoon dafa am lu nga xam ne noonu lay fonctionner ci ni muy fonctionner du ci amul xàjji amul seen maanaam bu fekkee ne nit ki dafa fekk ne dañ ko jàpp da nga ko jàpp sa biir kër mu doon sàcc nga téye ko nga wëlbati xoolaal waa ji ne kii de kilifa la sëriñ la ministre la DG la homme d'affaires la mais looy def sama kër bi kii mais sàcc nga jàpp parce que fekk nga ko mu jël sa yëf. yow pour yow c'est les faits quoi la ñuy qualifier. c'est ça qualification des faits donc maître des poursuites procureur buy topp nit day wax ca mënu koo wax ex nihilo maanaam mënul jël ne kii dama ko toppee lii ca loolu amul ci loi bu nga xam ne moo ko prévoir soo dégloo toujours bu ñuy wax ñoom dañ naan la selon l'article tel du code pénal ou du code de procédure pénale donc noonu la yoon di doxale maintenant dafa am lu nga xam ne li wolof naan ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp évidemment boo dee politicien état bi ne la ceex dugal la ci biir xel yi day ñaaw ñu ne jàpp nañ ko détenu politique la def leen sonal fii def leen sonal poli et cetera mën na am mais li ci mënti am man damay xool lan lañ wax ne moo tax ñu téye nit ci leen ko téye donc lii leen wax donc loolu lay jàpp ba gis yoon daan ne non kii li ñu ko jàppee jàpp naa ne jàppee woon ko kon leneen la. d'accord mais économiquement yow yaa ngi sax ci affaire numérique bi wax nga léegi mooy doxal àddina bi lu bare bari te ko tudd numérique da nga tudd économie wax nga lu ay budget Sénégal bi fi ñu toll gis nga ñu ñëw ci tournée président de la République dem na Kédougou wax 600 milliards foofu loolu la fa wax ci Kédougou bi mu jógee Kédougou gis nga li mu wax fii ci Kaolack barki Dembo Ndiaye 1000 milliards. alors 600 000 milliards. 1000 plus 600 sama loolu dafa xaw a doy waar. 1600 milliards pardon 1000 fii 600 fee muy 1600 milliards te xamaguma Kaffrine lu muy bëgg a dégager foofu est-ce que loolu mais nag c'est de 2024 à 2026 loolu est-ce que yaakaar nga ne fi réew mi toll ak élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal suñu budget bi fi mu toll nii est-ce que yaakaar nga ne loolu c'est utopique wala. du beneen question bu nga xam ne. waaye affaire bi. ak fi réew mu toll maanaam
ak élection yi ça veut dire que am na ñu naan mais est-ce que Macky Sall war na taxaw di programmer pour 2025 2026 parce que moom dafay jóge. c'est la continuité de l'État peut-être xëy na. merci beaucoup xëy na peut-être loolu on est d'accord naa ci je suis d'accord. de la continuité de l'État un chef de l'État. je suis d'accord. dañuy programmer parce que ci réew Sénégal la nekk donc réew mi du taxaw. oui c'est vrai. réew mi mu taxaw kon ku fi nekk tey da ngay programmer ndax hôpitaux yi dañuy fonctionner écoles yi dañuy jàng budget ba nga xam ne moom lañ war a nattal kenn ku ne doo xaar ba nekk da ngay xaar keneen beneen njiitu réew noonu. ma tontu ci sa question léegi. oui ci tournée économique bi nga xam ne président moo ngi koy def effectivement Kédougou damay rafetlu d'abord ni nga xam ne mooy tournée bi noonu la demee gun enthousiasme mobilisation totale bu ñu gis ci Kédougou. malgré les richesses yi fa nekk bon. lu mel noonu tamit ca Kaolack loolu day wane ne population yi vraiment ñu ngi am cofeel bu rëy tamit ba léegi ci président Macky Sall loolu lu am solo la nga xam ne jël nañ ko fa ci conseil présidentiel bi muy ca Kédougou 600 milliards ca Kaolack 1000 milliards loolu ay lu nga xam ne dañ koo xayma xam nga état du tëb wax nii dafa am ay techniciens yu nekk ci gannaaw ñoom ñooy jàpp ne fii ak 2026 je donne un exemple comme ça waroonoo mën a tabax benn stade fii waroonoo mën a tabax benn hôpital fii dajale nañ xool li ñu am ñu ne mën nañ ko cee dugal xam nga Sénégal tey ñu ngi ci mois de novembre. day voté budget 2024. bien sûr. mais bu ñuy voté budget 2024 bi li ñuy tabaxee loolu li ci ëpp da nga ko ci gis ci budget bi donc ça veut dire que programme nañ ko xam nga tey jii sax boo xool ci sa journal def naa wax ngeen ko ci njiitu réew mi ca Kaffrine inauguré na fa. yaa benn sphère administrative. oui. mais loolu bu nit ñi fàttali ko c'est parce que dañ ko programme woon ba mu ñëwee Kaffrine diggoon leen ne danañ fa def tant de milliards loolu la réaliser foofu ban inauguré ko kon donc nit ñi dañ naan xaalis bi bari na dige bi ndax dana ko def extra mais di bay preuve baa ngi nii la preuve la plus palpable mooy jaaroon na Kaffrine dig leen ne danañ fi génnee xaalis defar lii sphère administrative ba defar na ko ba romb ñëwaat na fa tey di ko inauguré kon loolu lay jariñ bu fekkee ne président bii ñëw ëllëg yàlla na doon président bu bokk ci ñun muy Amadou Ba jàpp naa ni moom fii ak 2026 li nga xam ne njiitu réew mi digg na ko fa moom mooy dem inauguré ko je pense que noonu la réew di dox. d'accord mais très bien en parlant Amadou Ba ci mi nekk premier ministre bi fi mu toll nii yéen ci seen biir waa APR dafa am ñu ciy bind seen xalima wax am na ñoo xam ne seen kàddu lañ jël wax ñu samp ko te ñoom président Macky Sall ba muy moom Amadou Ba wax dëgg yàlla deful dara moom dañ koo tànn tey tamit avant ñu koy tànn président Macky Sall neen leen concerté wu leen ñu concerté wu tànn ko pare ñoom Aly Ngouille Ndiaye départ fële mu jaawoo dem fële sànnante xeer bi Aly Ngouille Ndiaye maa ngi koy lire quelque part ci benn journal muy répondre xama fan ay kenn xamul Souleymane Jules Diop sànni fële xeer il faut qu'il se détache mais ça waay fu ngeen jëm yéen seen mbër mi moom gën te moom ndombay tel naa bari bi wala fii dañuy wax naan dax du jaaru nen du maaj oui xam nga Amadou Ba jàpp naa ni moom du tagg boppam non bien sûr absolument oui parce que ku nga xam ne tey daanaka ñun ñoo jël suñu kaddu ñun ñi bokk majorité présidentielle bi yëpp Benno Bokk Yaakaar majorité présidentielle oui jox suñu baat ñun ñëpp njiitu réew mi ba mu nga xam ne laaj ne kenn ku ci nekk lu mu ci xalaat ci candidat yi ñu jox ko suñu baat ne ko koo tànn doy nañu ak candidat yi nga xam ne ñoo commencé génn ak yëpp ñun ñëpp ñoo ko waxandoo koo tànn doy nañu waaw moo tax man la deful dara wala tànnee oui Amadou Ba ñun ñëpp ànd nañ ci maintenant xam nga lépp implicitement ñëpp ànd nañ ci implicitement ñëpp ànd nañ ci mais pas waaw d'accord naa mais xam nga fes na nii am na ñu génn c'était nga leen léegi oui ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye Diawo Boun Abdallah Dionne oui mais teewul xam nga boo jëlee ñaata responsable lañ am ñaata militant lañ am ñooñu buñ ci génnee néewuluma leen de ay kilifa lañ yu am solo ak liggéey bu am solo bi ñu fi liggéey mais je veux dire la majorité est restée intacte parce que avant dañ doon wax naan Benno day tasaaroo fële affaire yu mel noonu boo fàttali ko xam nga loolu doon wax avant président di jël kii Amadou bi ñu jëlee Amadou Ba moom ñun ñoo ko tànnal suñu bopp te gis naa nit ñi commencé ci biir sunu ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun naan non Amadou Ba dafa war a def lii dafa. ba bari nañu ko wax ci am na ñu wax ci kaw am ñu wax suuf mais bon. mais dama jàpp ne xam nga dafa am lu nga xam ne pootum biir néeg la. waroon koo mën a régler suñu biir. te képp koo xam ne xam nga ni Amadou Ba
ak fa mu jóge ay waajuram jóge Fuuta nga juddoo fii di Grand Dakar yaroo diggante ñaari tali ak Parcelles nekk nit ku nga xam ne Sénégal nga jànge nekk un pur produit de l'école sénégalaise. jaar ay lycée de la Fosse. jànge de la Fosse. nekk un pur produit de l'école sénégalaise jaar ci administration bi. ba nekk haut fonctionnaire directeur général des impôts et domaines nekk ministre des finances nekk ministre des affaires étrangères ndombal tànk yi fi am ak fi mu jaar ak Amadou Ba ni ko xamee di nit ku nga xam ne ku woyof la nit ku ubbeeku la nit ku nga xam ne ku xarañ la. je pense que amuñu candidat bu ko gën sama baat ca kaw amuñu candidat bu ko gën au contraire jàpp naa ne c'est le meilleur candidat pour nous ca qualité yii mu am mooy tax ëllëg suñ xel mën a dal ne mën na noo gagner élection yi ca du am benn problème keneen ku mu nekkoon jàpp naa ne mën na indi yeneen jafe-jafe ci ñun ndax Amadou dafa nekk nit ku nga xam ne dafa yaru. wax nañ ko ah. vraiment dafa yaru. Amadou doo ko dégg ci ay wax. ay détails. doo ko dégg ci wax soo moom la ñuy wax ay détails. doo ko dégg ci mit muy xiiroo ko ŋaayoo. déedéet doo ko gis yooyu Amadou ci liggéey lañ ko xam ci wax ju rafet ensuite maandu ci lu baree bari man noonu laa ko xamee léegi candidat bu mel noonu boo ko amee ba pare mu jàng état nekk ci état mais bu ñëwee wute nag candidat yi nga xam ne boo leen fi indee tey. ñu nekk président mais réew mi dana toog benn at ñaari at yoo xam ne kooku ñooñu dañuy jàng administration bi dañuy jàng nan la ñuy nekkee président wala nan nekk mais kii bu yàgg ba léegi mu ngi ci administration bi donc candidat bu. est-ce que très bien. waaw non qualité yi wax ci moom ñu bari ñu ngi ko wax ci Amadou Ba nit ku baax la ku dal la ku xam état la et tout mais est-ce que yaakaaru loolu tamit yan bi en ce moment à 4 mois disul ci moom. parce que vu les parrainages bon parrainage yi sax mën na ko bañ a concerner parce que yéen a ngi koy def gaa yi ci terrain bi mais état du ay caaxaan premier ministre. xam nga. il a ses conseils également techniques dans son cabinet. Maodo Amadou Ba du fi gan Amadou Ba ay jaar-jaaram am na lu ma la ci wax léegi mais sur le plan politique. fàttalikul ne Amadou Ba moo jiite woon sunu liste bi 2017. je sais ban gagné. donc Amadou Ba du ko nga xam ne xamul Sénégal xamul politique. au contraire Amadou Ba élection yi nga xam ne jiital nañ ko yëpp ndam lu am solo lañ ci am donc loolu benn la ci li lay wan ne kon war na fees ndab li war na fees ndab li ñaareel ba Amadou Ba jàpp naa ni ma la ko waxee sànq croisement bi mu nekk fi mu yaroo ak ni nga xam ne noonu la miine réew mi demoo jàngi bitim réew fii nga jàngee sa lépp xam Sénégal nekk ci administration bi liggéey fi liggéey bu rafet je pense que également yor poste yu nga xam ne ministre de l'économie des finances xam Sénégal ca bi mu ko nekkee boo fàttali ko jox nañ ko ay raaya ngir liggéey bu rafet boobu mu ñëwaat nekk ministre des affaires étrangères président wóoluwaat ko teg ko premier ministre waaw loolu kay ku ko xam ne nekk nga ko ci ab état je pense que amutoo looy jàng ci état lenn moo la ci desee nekk président de la république ci yaa ngi ci keppaaru président suba ngoon lu muy liggéey yaa ngi koy gis yenn saa yi mu jël document sax signé nga signé ci wet gi kon kooku xam na état mën na yor réew mi ci bu ñëwee encore une fois ni ma ko waxee. d'accord moo xam ne day toog di seetaan ak di xaar. mais dana def ko très bien alors Thiongane naka nga gisee ci parrainage bii nga xam ni moom la ñu génn nga xam ne sax xëy na daa fekk fukki fan ci weer wala peut-être maanaam yëpp jeex ak yu demee noonu léegi avalé bu nga xam ne Abdourahmane Diouf Bougane Gueye Dany gars yi waaw sa gars yi foofu noonu Bougane Gueye Dany gars yi téye ko fële diw ñu téye ko fële bàyyi Amadou Ba muy déroulé bon cela veut dire quoi man dama jàpp ne maa ngi déglu naa ñi nga wax léegi ñoom ñoo ko Abdourahmane Diouf dégg naa ko mu wax ne moom non seulement moom matal na Gakou waaye tamit teewoon nañ ko ba fi ñu toll soxlawatu sa ay parrainage non mais empêchement yi quoi sur le terrain oui déglu naa barke démb aussi sama xarit Déthié Fall il a dit la même chose oui nee na egg na ne 100 000 xaw ma oui waaw maintenant il reste maintenant tri bi xoolaat affaire yi c'est important oui au niveau du conseil constitutionnel bon xam nga souvent dama jàpp ne leen wax ñoom avancé gëm naa ni am nañ lu mel noonu mais nan def attention boo fàttali ko moo doon élection 2019 ñaata candidat du conseil constitutionnel recalé ci affaire parrainage man 19 boo fàttali ko ay Pape Diop boo fàttali ko ay Gakou
ay Bougane Soumaré ainsi de suite ma daa leen lim ñoom ñëpp mais ci pourtant kenn ku ci nekk bàkku nga maa ngi fàttali ko suñu xarit Bougane stade Amadou Barry la dem di fa nga ne mitingam taxaw woo benn huissier mu ne am na 500 000 parrains 500 000 laa la wax mu ne am na ko mais bu ñëwee conseil constitutionnel bi mu déposé conseil constitutionnel daf ne ay doublon daf ci am ay irrégularité ay nangam sangam ba jàllul donc dañ def attention ci déclaration candidat yi. xam nga lan laay bañ ëllëg ñu ne non moom wax na ni bu yàgg matal na comme fi mu toll conseil constitutionnel nee na mënul jàll ñu ne non affaire politique la Macky Sall nekk ci gannaaw ko Macky Sall daa weex donc moom. donc il faut que Sénégalais yi xam ne parrainage du tegg ni am naa. ce n'est pas lié au nombre loolu nga bëgg wax. c'est la qualité des parrains c'est-à-dire ñi nga indi ndax wér na signature bi baax na ndax carte d'identité bi ñu ci bind mooy carte d'identité am dëgg numéro yi mbaa juumoo ci mbaa du ay doublon xam nga mën nga ñëw nga am sa benn jigéen bu baax nekk fële ca kër sëñ Louga daan ne ah man de kii xam naa ko dama koy wutal ay parrainage daal dem jël mbokkam yépp def bind keneen tamit faraat beneen candidat demat ci ñooñ joxaat ko seen i carte d'identité. waaye loolu doublon la ah. mooy doublon. oui. ñu ci bëri ba bokk na ci aussi li nga xam ne le critère régional xam nga ni parrain yi boo koy def dafa am lu la sant tim ci région bi ne war nga ci am benn nombre. oui loolu aussi boo ko respecté wul mais boo ñëwee conseil constitutionnel daan la parrain bi baax parrainage bi baaxul indil ñaar fukki jënd indil 1 million de parrain donc dafa bëri. il faut que ni ñu ko répartir fenn fu ne la nga fa war a am nga respecté ko. absolument ah mais là c'est difficile ah. non c'est pas difficile da ngay am ko nga xam mais am na gars yoo xam ne saa waay dañ maa ëpp nit man mi. am na gars yu nga xam ne ay wàcc bés lañ ñu ngi doog a politique xamuñu yooyu yëpp. non mais c'est vrai moo doon xam nga wax ji seet dafa am ñu nga xam ne maturité ak expérience politique bi amuñu ko. mais am na nag une grande gueule au niveau des médias dañuy nekk ci rajo yi di tararare rek waaye sur le terrain politique mais boo leen xoolee nii doxalee nga xam ne amuñu loolu donc mooy indi yenn conséquences yi yenn erreurs yi. ñu ñëw ba ci déposer ay liste ñu naan lii ay doublon laak ay lii laak ngay génn ci rajo yi di fëgg ci loxo yi ci table yi di dóor naa Macky Sall jaar ci gannaaw Massamba moo bañ diw ministre de l'intérieur la dañuy xeex duñ ko nangu nangam sangam donc je pense que booy politique da ngay wut ay ñu nga xam ne miin nañ mbir mi xam nañ ko xam fu ñuy jaar ñu defar la liggéey bu rafet bu ko defee je pense que kenn mënu laa tee bokk ci ay élection loolu laa jàpp. d'accord mais yow jàppoo ne ñoom Malick Gakou bi naan leen taxaw leen bu leen dem kar leen Kébémer kar fee ñoom Abdourahmane Diouf côté ba leen kar leen ñoom Déthié Fall ñu créé bon est-ce que pendant ce temps-là il y avait une autorité boo xam ne mi ngi doon déroulé wala da nga jàpp ne ñaar yooyu bokkuñu. non bokkuñu xam nga lu tax ca ñi ngay li ngay wax tere man Amadou Ba bi ma fi gis mu génn moom lañ doon def allusion Amadou Ba tournée économique la nekk bu mu fàtte ni il est le premier ministre boo fàttali ko Amadou Ba génn bu mu fi génn dem ci boori Louga ak ay Ndar ak ay yu mel noonu. Louga je me rappelle dem na fi sàkkal ay centre de santé je pense loolu inauguré ak yeneen activités yu nga xam ne gouvernemental la bokkut ak le candidat mais ñeneen ñi nga xam ne dégg naa parfois ñu ne non police moo ma arrêté ci circulation bi wala yu mel noonu mais xam nga dafa am lu nga xam ne mooy les lois de l'ordre public xam nga ordre public dafa am. xam nga jamonoy campagne. doo dégg mukk ñu ne police nee na bu ma jaar fii. wala boo ma jaar mais parrainage mën nga dem kenn ku ci nekk dugg ci ab kër parrainé mais boo yoree say lu mat 20 oto gaare ko ci kaw tali bi ak say sonorisation circulation bi nga bloqué nga ni da ngay parrainé mais attends préfet bu nekk ci dëkk ba dana la non il faut avancer dana la doon bul taxaw ci tali bi ak si kii nga jël rajo yi comme léegi loolu dafa yomb nga woo journaliste yi daan ne voilà maa ngi bërëb sàngam ñoo tere def suñu parrainage ah bàyyi nañ candidat bu lee mu def ko et cetera waxuma la yëpp noonu la demee. bu ci amee leneen lu mel noonu xëy na njuumte lay doon mais jàpp naa ne Sénégal gi ñu nekk am nañ benn matuwaay bu nga xam ne ak benn mat gu nga xam ne liberté d'aller et venir kenn mënu koo tere nit liberté def sa parrainage gisuma kun ko fi mën a tere la preuve li ma lay wax nii mooy ñi nga xam ne ñoo njëkkoon di ko wax ñoom ñoo njëkk a ñëw ne pare nañ ñooñu neneen matal nañ bu yàgg donc bu fi leen tere woon di seen mais est-ce que dafa am ñaari matal nañ ci par exemple nga ne am naa 100 000 personnes wala 200 000 personnes ak matal naa ci nombre yi ñu joxe ci région yi bokkul de. waaw non bokkul moo tax ma wax la sànq mën la. mais loolu ñu bari war nañu koo xam parce que jàpp naa ne xam nañ ko dama leen wóolu xëy na dama ci xel ñaar ñi rek parfois parce que boo gisee li fi amoon
xëy na erreur yooyu ñoom ñëpp duñ ko defaat. mais buñ fàttalikoo 2019. li fi nekkoon ci ay candidats dem parrainage. mais ay kilifa yu nga xam ne xam nañ politique mais xëy na ñan àndal ñu dénk leen parrainage ñoo matul xamul. wala comprendre exactement voilà techniquement. ci règle ci code électoral bi. dañ naan la booy parrainer ñii lay demee. ñii lay demee nombre bi dañ la laaj diggante nangam ba sangam. ci nombre bi ngay indi région bu ci nekk wala boog 4 régions yu ne wala nangam région dañ cee war a am nombre tel. xam nga yow Maodo Louga lan la xamee fa nga cosaanoo bu fekkoon tey da nga ne candidat war na ma ne boo demee Louga mën na la defal li nga soxla lépp. ci ay bu sol te suñu gépp lay baabal. mais dañuy bañ xam nga lan la ci loi bi bañ. li tax mu ne la non bul yem Louga rek il faut que tamit nga boole ci yeneen ñeent région ay Saint-Louis ay. voilà parce que dañuy bañ nga nekk un candidat régionaliste. constitution bi da koy tere loolu. waaw parce que dañuy jàpp ne kii kon benn dëkk rek benn région rek ci Sénégal moom moo ko fal moo tax moo bëgg mu nekk candidat te du la bëgg candidat bu nekk nga nekk un candidat national moo xam ne Sénégal gépp ñoo la bëggandoo Sénégal gépp ñoo lay jox seen i parrain. d'accord nga nekk candidat. d'accord ba léegi ñu ngi ci janoo bi ak Ousmane Thiongane alors Ousmane dafa am fan yi ay leader politique yu mag ku mel ne Boubacar Camara nekkoon na fi directeur général ci wàllu douane ak yeneen militants yoo xam ne yi ci politique la ñuy yëngu ñuy agiter probable report des élections am na ñu koy jéem a ñu koy ruumandaat fan yi ñu génn yëpp bon il semblerait que ñi nekk ci état bi dafa mel na ñoom dañuy wax ne daal affaire yi dañ koy def ñoo dafa mel daal gisuguma benn changement ci côté mouvance présidentielle bi mais lu tax le fait que ñu agité point affaire boobu ban lecture politique nga ci am. bon est-ce que dañuy wax ne fii parce que y a des problèmes wala la tension publique. damay jàpp ne. nan ma wala c'est des trucs comme. ci terme mais waxu kasaw la. et des saret la xam nga fi ñu toll gisuma lenn lu nga xam ne. war na mën a tax waxuma ñu koy wax. mais ils ont donné des raisons. ñu koy xalaat politique des tensions. mu la wax rek xam nga tension fi leen ko fekk tension ak politique ñu ànd bu ñu defee la Genève des élections yi fi am présidentielle législative élections yu nekk dana am tension. bien naturellement. voilà mais tension yooyu waru tax ñuy xalaat benn yoon ne élection présidentielle waroon koo mën a reporter encore une fois loolu jàpp naa ne. pour yow le calendrier républicain dañ ko respecter. mais dañ koy convenablement incha allah dañ koy respecter parce que Sénégal loolu la aada woo wax naa la sànq ne la Sénégal day réewum état de droit réewum démocratie bu nga xam ne ban commencé woote ca 1800 ya la woon donc Sénégal musul reporter élection présidentielle Sénégal réew mu nga xam ne li jëm ci wàllu sarti réew mi dañ koy sàmm toujours loolu mooy état de droit. bokkut ak état bu nga xam ne bu teyee militaires yi ñëw jël pouvoir bi bu subaa ñu ne dañuy def conférence nationale dajale ñëpp pour xool gouvernement bi ñu koy organiser léegi wala non Sénégal dafa mës a tegu ci raayu démocratie dafa mës a def ay élections régulières élection présidentielle toujours dañ ko organiser à date. am na ñu ne bu ñu ko reporté dafa ñuy coûter ay milliards wala est-ce que c'est lié à ça ou est-ce que loolu mën naa nekk. dañ koo xalaatul sax ba koy reporté xam nga wax jooju ne la du waxu. pour yow yaa gisoo benn élément bu tax. aucun élément aucun su fekkee ne parce que y a un. si le fichier électoral gars yi nee nañ fichier bi sax am na ci loo xam ne c'est pas fiable est-ce que am na carte mën naa ko affaire ngeen tamit seen biir kenn du ko mënta li jënd. Maodo gis nga nee naa la loolu lépp ci respiration démocratique la bokk ba mu des ay jóge fële ñëw jekki-jekki ne nan reporter élection yi parce que xawma la nag la non je dis d'accord naa nit ñi joxe seen xalaat d'accord naa ñuy waxtaan. ñu joxe ay idées loolu mooy respiration démocratique. liberté boobu moo fi am Sénégal ñu koy sant gërëme yàlla. di ñaan mu yokk muy liberté d'expression boobu une démocratie consolidée et cetera mais am na wax yu nga xam ne par contre bu ñu ko dee wax je pense que jëluñu ciy taxaw sax lu yàgg parce que parfois doo xam ban raison mooy tax ñu mel noonu Boubacar Camara dégg naa bu ñu ko waxee mais à la fois ci opposition bi comme ci ñi féetee côté nguur gi kenn fulaalu ko kenn faydalu ko. avec yow wax jooju day wax du lu nga xam ne mën nañ ko envisager. à mon avis fi ñu toll. li gën mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën na noo dem élection ñu waajal ko préparer ko. après kii quoi après parrainage yi. président Macky Sall incha allah topp li ko yoon wax mu organiser ay élection ba le 2 avril mu jox pouvoir bi ki nga xam ne
mooy ki yàlla def Sénégal moo ko war a jiite après mais amul leneen lu nga xam ne jàpp naa ko nous sommes dans un état de droit force restera. mais attention très bien force restera à la loi mais ñu bari dañ ne élections yi dafa war a nekk ay élections yu inclusives en ce moment il semblerait que am na ñuy wax ne am na ay candidats redoutables yoo xam ne da nga leen xaw a ragal ngeen xaw leen bëgg leen écarter bon xayaan ko dégg séeréer et particulièrement Ousmane Sonko loolu ban lecture nga ci am. non awma ci benn lecture. xam nga élection inclusive boo xam ci ci benn lecture li ma xam daal mooy Sénégal réewum droit la. ca bu ñu jugee ci mbirum conseil cour suprême bi. incha allah beneen étape bi mooy conseil constitutionnel. bu ñu jàllee ci parrainage bi ñu jàllee ci parrainage bi conseil constitutionnel jàll nañ am na beneen étape bu leen xaaraat bu ko fàtte mooy dépôt de candidature. oui bien sûr. donc boo eggee foofu. mais dépôt y a pas de souci tu déposes. waaw non non. ah bon avec une caution de tel million. kon xam nga ni ay Karim Wade ak ay Khalifa Sall. ah mais là c'est là. mais dama la bëgg wax ne la xam nga loi moo naan la bu fekkee ni yow da nga bëgg a nekk candidat na fekk ne am nga. casier judiciaire bu vert. am nga 35 ans. oui bien sûr. dépassé woo 70 xaw ma 75 ans. na nga fekk tamit nga am quitus fiscal maanaam amaloo xaalis impôt na fekk tamit ne yow sur le plan. ce casier judiciaire vierge na am. man kenn lu na fekk ne yow et cetera et cetera moo lay wax loolu ba pare daan ne la na fekk aussi ne condamné wu na luy tax kenn. doo mën a bañ a nekk comme Karim Khalifa Sall et tout bon. et cetera donc loolu la loi tëral bu egsee ci conseil constitutionnel booy déposé da ngay joxe firnde ci yooyu yëpp ñoom ñooy xool après tànne ay la yewoon kii lépp a mën na kon candidat la kii ay la yewoon ñaar yi matalewu ko mënu nekk candidat kii ay la yewoon benn bi matalewu ko mënu nekk candidat kii matal na mën na nekk candidat loolu la loi di tëral donc bu nu eggee foofu moo tax mën la. ku tëb dal cëb xal desal nga tëbin nit ñi nan bu ñu fàtte ne du mbirum cour suprême bi mooy àtte mbir mi non lii étape la rek am na yeneen étape yu ñëw donc mbir mi jeexagul ba nu egg ca conseil constitutionnel ba mu affiché ab liste daan ne voilà la liste des candidats définitifs pour l'élection présidentielle de 2024 boobaa nag ku nekk mën ngaa dem ci terrain bi xam ne li ci des mooy. defi campagne xam ne sénégalais yi ñooy woote. d'accord alors li ma dese daanaka ñetti minutes la Ousmane Thiongane ci li nga xam ne moom la njiitu réew mi dénk en tant que ministre conseiller ci wàllu intelligence artificielle wàllu tamit numérique bi et tout lan nga ci loo ci bëggoon a wax te waxaguloo ko wala loo ci bëggoon a jàngal sénégalais yi pour ñu xam ko ne njariñ li fii la ñuy jëmee wala ñu tëj. waaw dama jàpp ne rek nekk na domaine bu nga xam ne mbirum numérique. jaay ngeen ci lu bari ci ay livres. waaw bind nañ ci ay livres ca gis nga Sénégal dañ ko ciy naw. dama ciy profité di féliciter sama benn xarit. docteur Seydina Moussa Ndiaye. bu nga xam ne fan yi ñu génn boo gisee sax njiité réew moo ngi koy féliciter ci benn tweet. moom Nations Unies moo ko tànn. mu nekk nit ñu nga xam fu nga xam ne. boroom xam-xam la buy xel Nations Unies maintenant ci wàllu intelligence artificielle. loolu booy xool Afrique francophone bi yëpp moom lañ ci tànn. parfait kon loolu day wane ne Sénégal. côté boobu am nañ ci ay ressources humaines. de talent yu nga xam ne seen xam-xam. mais nag dafa nekk lu nga xam ne aussi état yi war nañ ci gën a góorgóorlu làbbali fas da koy yokk. je pense nga wax donc loolu lu am solo la ba tax ne li nga xam ne Sénégal matalewu ko ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy bay sunu wàll pour que loolu mate. mais ñu jàpp ne rek. domaine technologie yi nga xam ne mooy technologie émergente tey réew mu nga xam ne ëllëg bu nga développé forcément fa ngay jaar Arabie Saoudite gis nga pour jeexale ci loolu Arabie Saoudite bi ñuy gis tey nit ñi xamuñu ne Arabie Saoudite même ci wàllu technologie yooyu seen xaalis bi ñu yor li naan seen fonds d'investissement danoo dem investir ci technologie boobu Microsoft mi ngay dégg mais Arabie Saoudite actionnaire la fa li nga xam ne ay puces Nvidia lañ koy wax maanaam ay puces intelligence artificielle moo xam ne dañ ca def xam-xam dëxëñ ci xam-xamu intelligence artificielle yu bari Arabie Saoudite da ciy jënd lu bëri
yóbbu ko ci dëkkam pour ñu ci def ay recherche pour mu gën leen a faciliter parce que ñoo xam ne yoon bi également foofu la donc je pense que gouvernement Sénégal mu ngi ci. ça c'est important. ca jàpp naa ni li nga xam ne sumb nañ ko ci muy PTN bi muy parc technologie numérique bi bu paree tey. dana gën a wan tey suñu daywaay. sunu daywaay ci wàllu woowu nga xam ne mooy wàllu numérique. Ousmane Thiongane maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. jërëjëf Maodo man jërëjëf xam nga njàmbur yi dañoo naqaree waxal quoi xam il faut ñu jéem a wëri yi dindi galgal yi quoi maa ngi lay sant bu baax a baax mbokk yi ñuy déglu kon incha allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen homme politique am ngeen jaajëf jërë ngeen jëf merci. merci beaucoup. Jano bi jotaayu politique.